bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala wa sallama ala sayidina muhammadin annabiy al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam wa baad. sëriñ bi noo ngi leen di delloo nuyoo mu di leen gërëm ci jataay bi ndax li tax ngërëm war nu ci it mooy jamono bu ne lii sunu fànn ci wàllu liggéeyal sëriñ bi mooy xamlu ak xamle ak yare ci biir loolu nag kon dafa mel ni lii ngeen ñëw sàkku si ko dafa dugg rek ci biir liggéey boobu nu sëriñ bi woo ca Xelcom gi ñu nekk ñu di ko defal muy wàllu jàngale rek. ay jamono ci gannaaw daan waxtaan ci xissay lenn ci yonente yi loolu it ñenn ci kilifa ñoo ko sàkk woon ci noonu ngir bëggoon njariñ li mën a tasaaroo ba nit ñi mën koo jariñoo ba jot doon nañoo waxtaane yonente yàlla Yuusuf jota waxtaane Suleymaan alayhi salaam jota waxtaane Sayyiduna Muusa jota waxtaane Sayyiduna Xadir ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na dama xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko tënk ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi di ma gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa të kon bu ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen cee delloo njukkal ak ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dundub yonente bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du soree ku yoroon askoom ñëw di tànk kon lu nu mën a leeral ci dundub yonente bi noonu rek laa ko jàppe kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci nun lu toll ni li teew di ñaan yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatug waxtu wi nag ak xat-xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mënu koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko man waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàppe waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara yi Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñoom di leen ci sant bu baax fas ko yéene mottali di ci ñaanit ndimbalul yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëngutul ne rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax ñu di ci yëngutu yàlla moom rek ay buur benn buur la bu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëgle nguur yàlla googu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni yàlla benn buur la bopp moom la ñu war a jaam waruñu ko bokkaale ak kenn yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àdduna bépp leeru ko alxuraan it tasaaroo fépp ñu dëkki ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi ba bëgg-bëggub yàlla
leer nañ ci kanamu nit ak jinne lépp ci kaw taxawaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani Adnaan bi mu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak texe mukk muy tey la ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim del wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonenteem danañ ko tàbbale aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci tax yi kon mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxeg nit ki ci àdduna ak alaxira mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun te jaamu yàlla mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonentam ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf joo xam ne dara sunu mbir nekku ca jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Sariya radiyallahu anhu mu wax yonent bi daf ne waaraate woowu sunuy xol jàq na ci sunuy bët sotti ci ay ranxooñ ñu ni ko yonent bi dafa mel ni sa waxtaan wii di waxtaanu kuy tàggoo la dañoo bëgg nga dénk nu mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ak ku leen mën a jiite daal di wax ni ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun yi ñi ma wóotu na ngeen ko téye bu dëgër de loolu wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni it li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ak jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ boroom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu bare bare juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram wu jigéen yar gu ko maamama Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gum fekke woon xarbul fijaar ak fekke gum fekke li ñuy wax xelful fadul ak na mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Khadija ak atteloo guñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu danañ ko gàttal leen lu ci ñu jaar ci boo defee